من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفره. يا الله سبحانه وتعالى موي بور بو كاوي موي بور بو خامني بور بو ماغ لا دé té kenn rek la kenn la ci jëmmam kenn la ci meloom kenn la ci turam amul kenn ku ko ñaareel de moo tax waxtu nekk rek mi ngi ñaa mindee fa mi ne bu leen ma sàkkal benn bokkaale de buur ne wala tijaal bu leen def ma allah ya ànd ak yàlla ilaan yàlla aaxara jeneen de fa tulqaa def na sànni leen fii jahannama ci jahannama maluuman ngeen di ñuñ yedd madxuuran ngeen di ñuñ soril yërmande yàlla de yàlla nag ne bu leen def sàkkal yàlla def beneen yàlla di ko utal bokkaale di ko utal ñaareel de yàlla kenn rek la de képp ku ko def nag yàlla nee na dan la sànni jahannama de dan la sànni jahannama tàbbal la fa de afa asfaakum ndax dana jagleel leen rabbukum borom seen bil baniina ci doomi góor wattaxada te ngeen jàpp minal malaayikati ci malaaka yi inaasan ñi jigéen wattaxada te ngeen jàppal ko moom minal malaayikati ci malaaka yi inaasan ay doomi jigéen innakum naka yéen la taquluna da ngeen wax ci loolu xawlan waa aziman ngay aji màgg de ndax yéen da ngeen yàlla dana leen jagleel ngeen am ay doomi góor yéen doomi góor rek ngeen bëgg ngeen jagle yàlla jagleel leen ko moom mu jàpp moom mu jël doomi jigéen te yéen doomi jigéen rek ngeen bañ ku leen ko wax rek seen xar-xaram yi soppeeku di léegi nag yéen yàlla di leen jagleel doomi góor yi moom muy jël doomi jigéen ñi ndax yéen a wax ne malaaka yi ay doomi jigéen yi yàlla lañ te loolu yéen ko wax seen wax jooju ngeen wax la joo xam ne wax ju màgg la de dara du ci dëgg de dara du ci dëgg yàlla soxlawul doom soxlawul jabar soxlawul kenn ndax yéen a ngi soxla doom di bëgg ku leen dimbale waaye yàlla nag soxlawul ku ko dimbale waaw de yàlla soxlawul doom de kon seen wax jooju ngeen di wax ju màgg la de wala qad sarrafnaa ñun de biral nañ fi haada alquran ci jila alquran yadakkaru ngir ngeen waaru de ñun de biral nañ alquran biral bu yaatu waxtu nekk rek ñi ngeen di leeralal alquran de pour ngeen waaru rek wa maa yaziduhum defut dolli leen ci loolu illa nufuran nde rek daw dëgg rek seen wax jooy alquran heure buñ leen ñëwee pour leeralal rek yéen loolu du leen dolli dara lu nu daal da ngeen di daw dëgg buggu leen a dégg dëgg de dëgg gi nag mooy yàlla kenn la ci jëmmam kenn la ci meloom kenn la ci turam kenn rek la amul bokkaale amul doom amul jabar amul dara de moom yàlla subhanahu wa taala de qul waxal law kaana doonte nekk na maaw ànd ak moom aliyatun yàlla kama taquluuna comme ni ngeen ko waxee isan booba labtaxu dana mu sàkku ila dil arshi jëm ci borom arsh sabilan yoon de yoon fa jëm de su fekkoon ne ni ngeen koy waxee am na jeneen yàlla mi ngi fi kon su boobaa comme ni ngeen ko waxee kon da nga gis bés ñaari yàlla yi jotee de da nga gis benn yàlla bi toog ci yàgg ne damay dem songu yàlla ji nekk fële damay dem song ko te buñ songee xeex fokk dana am ku gañe de te kuñ not rek yàlla juñ not rek bu ëllëgee jeneen yàlla ji it jombul moom itam deneen ko not de kon motuñ yàlla de ndax yàlla mooy borom kàttan kenn du ko not moom mooy not lépp de ñaari yàlla mënta nekk ni ki nga xam ne jaase mënta am ñaari mbat ni ki nga xam ne jigéen mënta am ñaari jëkkër waaw de kon ñaari yàlla mënuñoo am de ñaari yàlla boo amoon ci suuf si rek kon suuf si dana yàqu nam ko waxee ci beneen laay jële subhanahu tudd na ma sellam wa taala kawe na amma yaquluna la da ngeen waxole uluwan ngir ak beew kabiran ngay aji màgg de yee tudd na ma sell ak yàlla mi nga xam ne li ngeen wax noonu yëpp jomm na yàlla de da ngeen koy wax rek ngir seen ak beew da ngeen koy wax rek ngir beew de tusabbihu def na sabal lahu ñeel ko as-samaawaatu asamaan as-sab'u yey juróom-ñaar wal ardu ak suuf de wa man fiihinna ak ñi nekk ci diggante bi
yàlla nag lépp loo xam ne mi ngi ci asamaani juróom-ñaar ak suuf ak li ci diggante bi yëpp ci ay mbindeef lépp ñoom dañuy sàbbal yàlla de wa in min shay'in déet lëf luñ bind illaa yusabbihu ndara dana mu sàbbal bihamdihi ci cantam de walakin waaye lu fi nekk laa tafqahuna déggiti leen tasbihahum seen ak sàbbal de lépp loo gis ci àddina rek ci àddina mu nekk fii dafay sàbbal yàlla de meneen sànq lañ boo gis rek ci suuf ak lu mën a doon lépp dafay sàbbal yàlla subhanahu wa taala rek loo gis ci àddina rek mi ngi sàbbal yàlla waaye nag sàbbal googu yéen mënu leen koo dégg du ngeen ko dégg de waaye ku nekk rek lépp lu yàlla bind rek ma ngay sàbbal yàlla de ni ki nga xam ne noonu la gémaraay ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewoon sàbbal ci loxoom mu teg ko ci loxo Babacar mu sàbbal ci moom mu teg ko ci loxo Omar mu sàbbal ci moom de lépp loo gis rek muy garab yeeg gàncax geeg lépp day sàbbal yàlla de yàlla nag subhanahu wa taala lu nekk daf koy sàbbal te seen sàbbal yi dañoo wuutee de seen sàbbal yi dañuy wuutee ndax tajiliyaat yi dañoo wuutee de tajiliyaat bi nga xam ne moom la yàlla feeñal ci sànqalañ bële bokkut ak tajiliyaat bi mu feeñal ci bële de te jee doom lum nuru nuru baayam baay lum nuru nuru doomam terewut foog ñu wuutee dara ndax tajiliyaat yi ñoo wuutee de noonu tajiliyaat yi wuutee nag noonu la sàbbal yàlla wuutee de kon moo tax mu ne lépp lu ngeen gis rek daneen sàbbal yàlla yéen kay yéen a ko déggul waaye lépp loo gis rek mi ngi sàbbal yàlla de innahu naka moom buur kawe na kaana masta dañ xaliman di aji lewet gafuran di aji jéggal ay xëjam de wa ida qara'ta ndem jàng nga alquran jaal naa def baynaka diggante sa wa bayna alladina ak diggante ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu laaxira ci àllaaxira hijaaban hijaab mastuuran nga diguñ suturaal de hijaaban kiiraay mastuuran nga diguñ suturaal de yàlla nag wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne heure booy jàng alquran rek nen noon yi buñ bëggee ñëw dal sa kaw ñun ñooy def hijaab boo xam ne ñoom duñ mën a agsi si yow de da nga jàng ba pare te ñoom kenn mënu cee agsi si yow de wajaal naa def nañ ala qulubihim ci xol seen akinatan mooraay an yafqahu boobu ñu dégg ak de wa fi aadanihim aji nekk ci nopp seen waqaran ak ca yàlla nag ñoom ñooñu nga xam ne ñooy yéeféeri li tax mënuñoo dégg alquran mooy def nañ ci seen nopp yi ay muraay dañoo kaste seen nopp yi ba mënuñoo dégg-dëgg ñi kaste seen bët yi ba mënuñoo gis dëgg de duñ dégg dara dañoo def seen nopp yi tax moo tax booy jàng alquran ñoom duñ ci dégg dara duñ dégg maanaaya duñ dégg atiya duñ dégg tëkkuy duñ dégg dara dañ lay yëjji rek di lay yëjji rek de wa iza zakarta ndem jàng nga wa iza zakarta ndem fàttaliku ndem tudd nga iza zakarta ndem tudd nga rabbaka borom sa fil qur'ani ci alquran wahdahu moom dong heure boo tuddee ne yàlla kenn la moom rek lañ war a jaamu walaw daddu ala adbaarihim ci gannaaw seen ne heure boo leen tuddalee ne yàlla kenn la moom rek lañ war a jaamu moom rek moo fi nekk da ngay gis ñoom ñëpp ñi dëddu nu fóoram ñi di way daw de ñoom ñëpp ñi dëddu bëgguñoo dégg loolu nahnu ñun aalamu danañu xam mimma la nga xam ne yastami'una dañuy déglu bii ci sababi loolu de is yastami'una ba dañuy déglu ilayka jëm ci yow wa isum ak ba nga xamee ne ñoom najwaa ñi ngi diyaale de ñoom nag buñ lay dégg xam nañ ne ñoom ñi ngi lay déglu waaye déglu googu sababi déglu googu yëpp du dara lu dul déglu la pour yéjji la rek la ñuy wax de pour yéjji rek la moo tax de yaqulu danañu wax az-zalimuna way tooñ ñu mooy bu ñuy diyaale noonu in tattabi'un de ñuy topp illa rajulan de la waaye mas'uran gadiguñ dem ak kalam de mas'uran gadiguñ yàq kalam de ñoom heure bu ñuy déglu rek bu ñuy yëjji buñ dégloo yonent bi dégluwuñ ko ngir dégloo xam dégluwuñ yonent bi ngir dégloo jàng waaye dañ koy déglu rek buñ ko déglee rek di ko yëjji de di ko yëjji di ko ayiba rek di wax ña xam ne ñoo topp yonent bi ñu naan gis nga kii ñi ko topp kenn lu dul koo xam ne dañoo yàq am xelam amatul xel ab dof la ñi koy topp rek di ko déglu de unzur buur ne unzuru seetal kayfa darabu naka dóoree la ka ñeel la al amsaala misaal ya xoolal niñ defee misaal ya niñ defee léeb yi niñ defee
waxi caaxaan yi ci yonent bi ñii naan njabarkat la ñii naan bohaaba la ñii naan shaa'ir la de ñii naan waykat la de loolu rek la ñuy wax de ñoom misaal yooyu rek lañ lay defal de fadallu réer nañ ci loolu walis njub wala yastati'una attatuñu sabilan yoon wu jëm ci dëgg ñoom réer nañ de amuñ benn yoon mu mën a jaar ba dem ci dëgg de ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ayiba rek di ko yejji di ko wax lu ñaaw de wa qaalu wax nañ ñoom way weddi dekki na ayda kunna ndax ndem nekk nañ allah man di ya warufaatan ñi di way funa inna naka ñun la mabuusuuna ñuñ dekk lañ xalqan ci bind jadiidan ngay aji yees ñoom ñuy weddi dekki dañoo wax ne déggal Muhammad mii li mi wax ndax ñin buñ dee ba suñ yax yi funa mi ne dañ ñuy dekki laan ñi nekkaat ay bind yu bees loolu la Muhammad di wax loolu dara du ci dëgg de loolu ay nar rek la de buñ dee kay bañ suul ñi ba suñ yax yi funa xam nga ne mënuñoo nekkaat de yàlla ne xul waxal kunu nekk leen hijaaratan di doj aw xadiidan iki weñ aw xalqan iki mbindeef mi maa nga xam yekk buru dana mu réylu fii sudurikum si xol seen de maanaam mooy faalewu ma leen rek yàlla ne nekk leen di ay doj wala ngeen nekk di ay weñ wala ngeen nekk lu rëy wala nekk leen sax di malaaka lu ngeen foog rek nekk leen ko man faalewu ma leen ak ku ngeen man di doon ak mbindeef ma ngeen man di doon rek man dinaa leen dekkil de mel leen lu leen neex man faalewu ma leen de waaw yàlla mu leen bindoon te nekku leen di dara yàlla moom bu leen bëggee amalaat man na leen amal de parce que yaquluna xam nañoo wax man yuiduna ana ku dañuy delloo ana kan moo ñuy delloo buñ suñ yax yi demee ba funax kan moo ñuy delloo de qul waxal alladi kaaka fatarakum bind na mu leen awwala maratin ci njëlbéen yool ki leen di delloo mooy kan mooy ki leen bindoon te nekku leen di dara moo leen bindoon ci njëkk te nekku leen di dara kooku nag nga xam ne moo leen bindoon te nekku leen di dara kooku dana leen delloowaat def leen ay mbindeef xisaab leen de ñu war a dem safara mu yóbbu leen safara ñu war a dem aljana mu yóbbu leen aljana de wa sa yunqiduuna xal nañoo yëngal ilayka jëm ci yow ruusahum ay bopp seen ngir ak yéemu de yow nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallama heure boo leen wax ci mbiri dekki rek ne leen dekki am na ñi ngay yëngal seen bopp yi teen ci kaw di la yéem de ngir li ngay wax noonu de wa yaquluna danañ wax ngir yëjji la mata kañ huwa moom dekki kañ la dekki moom ñi ñuy waxee kañ la qul waxal asa an yakuna amaan na mu nekk qariban di aji jege de dekki googu ngeen di weddi amaan na sax waxtu ngeen koy wax noonu fekk jege na ci yéen de yawma yad'ukum bés bu def na xooleen ngeen bàyyeekoo seen bàmmeli ci làmmini Israfil fa tastajibuuna da ngeen wuyu ko bi hamdi ci santam de bés boo xamee ne nag yàlla jox na Israfil ndigal na ko ooteel bu wal bufta ba keroog bu ootee keroog yéen ñëpp da ngeen ko wuyu ji leen wa tadunnuuna da ngeen jortu in labistum den ngeen di sax ci àddina illa qalilan ndere aji néew de mu ne nag boo xamee ne nag Israfil oote na ne yéen doomi ndey ak baay yéen yax yi funax yi yéen karaw yu tasaaroo yi yéen butit yu tasaaroo yi aja daji ñëw leen seen borom oo na leen de ñëpp dajee waat dem ci penc ma de bés boobu bu jotee yéeféer bi dana wax ne ñun de saxul moom ci àddina dara lu dul benn fa lu dul néew rek lañ ko sax boo saxoon ci àddina bi junne at sax keroog ci tànge gi ak nam mel ak mbir ma nam gaawee ci yow dang naan àddina gañ nekkoon de saxoon fa dara lu diir bu gàtt de wa qul waxal ibaadi ñeel jaam sama mooy ñu gëm ñi yaquluna ñi wax ñeel kéeféeri baat allati baat ba nga xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet de inna shaytaana naka shaytaana yanzaqu dana mu yàq baynahum diggante seen de inna shaytaana naka shaytaane kaana mastadan aduwwan di noon mu bii nan ngay aji biir lil insaani ñeel doomu aadama de yàlla nag di wax ne yéen sama jaam yi gëm yi yéeféeri bu ñuy wax ak yéen waxale nag ñoom baat ba gën a rafet de ndax am na nu ngeen li waxee ak ñoom boobaa seytaane dana tàbbal ci yéen wax leen ngeen wax sax du ngeen war ko wax
te seytaane seen noonu la de moo tax yéen buñ leen waxee dara yéen jullit ñi yéen daal yéen wax leen jàmm rek te beneen aaya wa ibaadu rahmaani alladina yamshu ala al ardi wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman loolu rek lañ soxla de buur ne in yasha ndem soom na dégg sax rabbukum borom seen aalaw mooy aji xam bikum ci yéen de seen borom moom moo leen xam de yàlla xam na leen yéen ñëpp in yasha ndem soom na ko yarhamukum mu yërëm leen ci tuub ak ci gëm yàlla yàlla bu ko soobee mu yërëm leen ci tuub ak ci gëm yàlla de tegalal sayda siis bale yàlla bu ko soobee mu yërëm leen ngeen tuub ak gëm yàlla de aw in yasha ndem soom na ko yu'adhibkum mu mbugal leen de bu ko soobee yéen mu mbugal leen de wa ma arsalnaaka yónni wuñ la yow muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wakiilan ngay aji manente alayhim ci seen kaw de yow yónni wuñ la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama pour nga leen ni forcé de bu leen forcé ci dara wa rabbuka borom sa alam aji xam la bi man fi samaawaati ña nekk ci asamaani juróom-ñaar wala ak dégg suuf de ñoom ñëpp képp ku nekk ci asamaan ak suuf rek yàlla subhanahu wa taala moom xam na la de wa laqad faddalnaa ñun de gënal nañu baada nabiyyiina leen ci yonent yàlla baadin ci kaw ñenn ñi de gënal nañ yenn yonent yi ci kaw ñenn ñi de yàlla gënal na yonent yàlla Muusa ci wax mu nekk di wax ak yàlla gënal na yonent yàlla Ibrahima ci jàpp ko muy xaritam mu yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama jagleel na ko ak rañande kon yàlla moo gënal yenn yonent yi ci yonent yi de ulul azmi mina rusuli ñoo gën ci mboolem yonent yi yonent yi yàlla yónni yëpp alfaka xaddin lañ téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeenti junne ci biir ñooñu tànn na ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett wala fukk ak ñeent wala fukk ak juróom yónni leen ñooy mursali ci biir ñooñ tànn ci ñaar fukk ak juróom mooy ñim tudd seen tur ci alquran wa tilka hujjatuna aataynaa Ibrahim bam jeex mboolem yonent bu mu tudd ci alquran rek mooy ñaar fukki yonent ak juróom mu gënal ñooñu waaye ci biir ñooñu mu tànnaat juróom muy ulul azmi mina rusuli mooy yonentu yàlla Ibrahim yonentu yàlla Nooh yonentu yàlla Muusa yonentu yàlla Isa de ak yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ci biir ñooñu nag ci biir juróom yooyu yàlla tànn yonentu yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama moo gën ci mboolem yonentu yi yàlla mosu yónni de yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën de gannaaw yonentu yàlla Muhammad yonentu yàlla Ibrahima moo ci gën gannaaw yonentu yàlla Ibrahima yonentu yàlla Muusa moo ci gën de noonu la demee de moo tax yàlla ne walaqad faddalnaa gënal nañ baada nabiyyiina lenn ci yonent yi ala baadin ci ñenn ñi de gënal nañ ñenn ci ñenn ñi yonent yi ci kaw ñenn ñi de waa tey naa jox nañ Daawuda zabuuran téere ba zabuur de yonent yàlla Daawuda yàlla jox na ko zabuur de xul waxal ñeel leen udoo leen alladina ñi nga xam ne waxal yéefee na leen udoo leen alladina ñi nga xam ne zaamtum nee ngeen ay yàlla ngeen min duni lu dul moom yéen ñi wax ne malaaka yi ay doomi yàlla lañ niki musrikiina yi ak yéen ñi wax ne Isa doomi yàlla wala ndeyam yàlla la yéen ñi wax ne Uzayru doomi yàlla la ñooñu ooleen leen seen yàlla yooyu ngeen wax ooloo leen falaa yamlikuuna defuñ moom kashfa durri huññi lor ankum ci yéen de wala taxwilan du caagee nag soppi jëmee ko ci keneen de seen yàlla seen ñooñu ngeen wax ne yéen ñii ay yàlla lañ ni ki malaaka yi ay doomi jigéen yàlla lañ Isa doomi yàlla la Uzayru doomi yàlla la ñooñu ooleen de ñooñu de bu ngeen nekkee ci lool mënu leen a oo bañ dindi leen lor ga ngeen nekkee te itam mënuñ koo soppi lor googu jëmee ko ci keneen de ulaayika ñooñu la gaay alladina mooy ñi nga xam ne yadoona da ngeen leen jaamu ñi nga xam ne yéen a ngi leen di jaamu di wax ne ñooñu ay yàlla lañ yadoona yéen a ngi leen di hooteel ne ay yàlla lañ ñooñu de yabtaxuuna danañu sàkku alwasilata jottiliku
ila rabbihim jëm ci borom seen de ayyuhum ana kan ci ñoom aqrabu moo gën a jege de wa yarjuna danañu yaakaar rahmatuhu yermaneem wa yaqaafuna danañu ragal azabuhu mbugalam de inna azaba rabbika naka mbugalam borom sa kaanu mastalan ma'duran di luñu ragal de ñooñu nag ñeeni wax ne ay yàlla lañ comme ni ki Isa ak Uzayr ak malaaka yi ñeeni wax ay doomi jigéen yàlla lañ ñooñu ñoom waxtu nekk ñi ngi sàkk wasila pour jokk ci pour jege yàlla de ñoom waxtu nekk loolu la ñuy ñaan pour jege yàlla te ku nekk ci ñoom ma ngay wax ne kan moo gën a jege yàlla ñoom jege yàlla rek la ñuy wut jege yàlla rek la ñuy sàkku de ndax ñoom te ña ngay yaakaar yërmande yàlla muy Isa mu ngeen wax ne yàlla la yërmande yàlla la yaakaar Uzayru mi ngeen wax ne doomi yàlla la yërmande yàlla yaakaar malaaka yooyu ngeen wax ne ay doomi jigéen yàlla lañ ñoom yërmande yàlla la ñuy yaakaar de ba pare ragal mbugalam yàlla de kon yéen a dof rek doy di pëseef di leen wax ne ñii ay yàlla lañ waaye ñoom waxuñ loolu de Isa waxul loolu Uzayru waxul loolu malaaka yi waxuñ loolu de yéen a ko wax rek waaye ñii moom ñu ngi ne ngéej rek ñu jege yàlla de ndax mbugalam yàlla ñoom ragal nañ mbugalam yàlla de moo tax inna azaba rabbika naka mbugalam borom sa kaana mastadañ ma'duran di luñ ragal de wa in min qaryatin déet ab dëkk illa nahnu ndare ñun muhlikuha way halak lañ ko qabla yawmal qiyaamati njëkk pencam yàlla de amul benn dëkk nag lu dul balaa pencam yàlla di taxaw dëkk yëpp danañ leen effacé de dëkk yëpp danañ leen effacé de dëkk yëpp danañ leen effacé de aw mu'adhibuha iki ñu mbugal ñun dëkk ba iki ñu mbugal azaban mbugal shadidan ngay aji tadde kaana nekk na zalika loolu fil kitaabi ci téere te mooy lawil mahfuz masturan di luñ bind de loolu nag ma leen wax ne amul benn dëkk buy taxaw fii ci àddina lu dul balaa pencam yàlla dana ko fi jëlee de dana ko fi effacé de loolu nag luñ bind la suñ téere ba lawil mahfuz buy am la de dara mënta gaar loolu de wama manaana terewuñ an nursila ba yónnee bi ayaati ci kawteef comme ni ngeen ko sàkkoo illa an kazaba ndere bu weddina bihaa ci moom al awwaluna way njëkk ñi de kawteef yi ngeen di sàkku ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam pour mu indil leen ko ngeen koy laaj lu nekk wàccel ñi nangam ngeen koy sàkku ci moom li tax yàlla bañ du leen ko jox mooy ñi leen jiitu woon biñ sàkkoo ay kawteef bañ ñëwee gëmuñ dañ leen a mujj xalak ñoom ñëpp de te yonent buñ yónnee ay nitam kawteef ñi gis ko te gëmuñ rek yàlla dana leen xalak de te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram yàlla dogaloon na ci azal na mbiram daf koy yéexee ba mat de yoom te mbir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foog mu mat de moo tax mat na gërëm bam ne al yawma akmaltu lakum diinakum waaw de wa aatayna jox nañ samuda an naaqata gëlëm de muy kaawteef jox nañ yonent yàlla saalihu jox nañ ko gëlëm de mubsiratan muy aji gis mubsiratan muy aji leer de muy layu leer wa zalamu tañ weddi biha ci moom yàlla xalek leen de biñ leen niti saalihu ya biñ sàkkoone saalihu na leen indil na leen dabal kaawteef yàlla daal di ko yebalal aw gëlëm mu jugee ko ci doji laamaar de mu ñëw ànd ak doomam muy kaawteef boo comme niñ ko jàngatee woon de waaye biñ leen indee kaawteef boobu biñ weddee yàlla daf leen a xalak ñoom ñëpp de wa ma nursilu yónneewuñ bi ayatin ci kaawteef illa taxwifan ndere ragal looleen de yàlla heure bu yónnee kaawteef rek dafa yónni ngir ragal looleen wala leen ne leen kii sama yónnantu la bu ngeen ko gëmee texe bu leen ko weddee rek texe adi de waskur jàngatal is qul naa bañ waxee la ka ñeel la yow Muhammad inna rabbaka naka borom sa axaata léem na binnaasi ci ñi de atlikul ba nga xamee ne ñu ngi wax ne sa borom léem na lépp de di la wax loolu de waaye yow ñu ngi lay wax ne bu ragal dara ak luñ la mën a wax ak ñu ngi lay wax daal ne la sa borom léem na lépp ci xam-xamam ak ci kàttanam de yow bu ragal dara jotalal de pour jàngatal is qul naa bañ waxee la ka ñeel la yow Muhammad inna rabbaka naka borom sa axaata léem na binnaasi ci ñi de yàlla moo léem nit ñi ci xam-xam ak ci kàttanam lépp moo ko téere te moom moo leen di noot kon yow yonent bi bu ragal kenn yàlla moo la wattu ci ñoom duñ la def dara de
wa ma ja'alna ñinde defuñ aruya gissa doo ko firee gént aruya gissa allati nga xam ne aray naaka wan nañ la de doo ko firee gént aray naaka wan nañ la ko ca guddeeg rañaan ga illa fitnatan ndere nattu linnaasi ñeel ñuñ Makka ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee ca asamaan ca rañaan ma jaar baytul maqdis bim ñëwee daje ñoom wax leen ne leen dem naa baytul maqdis ñoom ñu koy weddi ne na ko baytul maqdis googu mënoo cee dem de nangam ak nangam wax ko ay wa nu mel ba yàlla wan ko baytul maqdis de ci janoo mu jàkkaarloo moom gis ko wax leen mi ne loolu nag ñoom waa Makka dañ ko weddi de bim ñëwee wax ko dañ ko weddi Abubakarin daf ko déggal de loolu nag li tax ñi def ko defoon ko lu dul finnaal leen ñoom de wa shajarata garab ga al mal'unata gëdi gu ñu rëbb fil qur'aan ci alquran te mooy garab ak zaqum nga wonu xawifuhum daf na ragal looleen fa maa yaziduhum deful dooli leen illaa tughyanan nderek baw kabiran nga yaji màgg rek ñoom nag ak garab ak zaqum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen wax ne na ngeen ragal safara woo xam ne day lakk ay doj ba mu mokk na ngeen ragal ka safara googu de te safara googu am na garab gu fa nekk garab ak zaqum moom la wax fee innaha shajaratun taxruju fi aslil jahim feneen mi ne inna shajarata zaqumi taamun athimin garab ak zaqum googu Abu Jahlin nag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu mi ne dégg leen Muhammad moo dof safara naga lay lakkee ay doj ba pare garab di fa sax Muhammad lim leen wax nii dafa dof rek de te mi ne garab ak zaqum googu yéeféeri buñ duggee moom la ñuy lekk ci meññitam ma la ñuy lekk loolu la leen yonent bi wax Abu Jahl nag bëgg fàttiloo nit ñi loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dem ci jaamam bu jigéen ne ko da ngay ut tàndarma ju rafet nga defar ko ba mu rafet sotti ci lem jël diw dax nga def ko bu ma ne la zaqu bu sama gaa yi toogee bu ma ne la zaqu rek nga indi ko de Abu Jahl toog ak gaayam yi toog ñu waxtaan ba ci yàgg rek mi ne ko zaqu min mi rek ndaw si dugg de indi zaqum ba li mu tuddee zaqum moom mi ngi ko def muy tàndarma ñi sotti ci lem def ci diw dax gaa yi di lekk mi ne leen zaqum bi leen ni Muhammad di tëkkoo àllaaxira pencam yàlla mi ngi nii de gaa yi di lekk naan fekkee lii rek la lii nit mën na cee continuer nit mën na cee woy mi ne leen lii rek la de moo tax yàlla nee na loolu zaqum boobu mu leen wax deful leen ko loolu pour ragal loo leen de waaye nag dolliwu leen dara nag loolu mu leen wax dolliwu leen dara lu beew rek la leen dolli de wa shajarata garab ga al mal'unata gadi guñ rëbb fil qur'aan ci alquran te mooy garab ak zaqum ga wonu xawifuhum daf na ragal loo leen wa yaziduhum deful dolli leen ak ragal illa tughyanan rek beew de kabiran ngay aji màgg de wadkur jàngatal is xul naa ba ñu waxee lil malaa'ikati ñeel malaaka yi sujootal leen li aadama ñeel aadama sujootam nuyoo de yàlla ba mbindee aadama xamal ko lim ko xamal yépp wax malaaka yi ne sujootal leen aadama de fa sajadu tañ sujootal ko ñoom malaaka yi illa iblis ndere iblis de ñoom malaaka yépp ñi sujootal aadama iblis bañ de qaala wax moom iblis asjudu sujootima liman xalaqta ka nga bind ko tiinan muy bande ki nga bind ak ban nii man lu tax ma koy sujootal du ma ko sujootal de qaala wax iblis araaytaka solo si ma ala kii alladi mooy kaaka karramta gënal nga ko alayya ci man de yàlla nag daal di wax iblis ne ko yow kii nga bind nii gënal nga ko ci man rek gënal nga ko ci man bay digal malaaka yi ñu sujootal ko te man maa ko gën ana xayrun minhu xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin man maa ko gën de yaa ngi ma bind ci tàkk-tàkkal safara moom yaa ngi ko bind ci ban de iblis loolu la wax yàlla de mu wax ko nag ne ko lain axartani wallahi dem yéexee nga ma ilaa yawmil qiyaamati ba ci pencam yàlla la axtani kanna dana ma faagaagal zurriyatuhu ay doomam de boo ma bàyyee boo ma yéexalee ba pencam yàlla ay doomam yépp dinaa leen beewloo illaa xalilan ndere ñu néew ci ñoom de lu may ñu néew ci ñoom
bu ma fi desee ba pencam ba mujj ba pencam yàlla doomi aadama yi yëpp dinaa leen beewloo dinaa leen faagaagal ñoom ñëpp beewloo leen de wala la ahtani kanna dana ma buddi zuriyatu doomam ya ci beew de illaa qalilan de aji néew ci ñoom de mi waxee loon na xaala wax yàlla ñeel ko xaala wax yàlla ñeel iblis na ko izhab damal léegi génnal sama pay génnal aljana génnal asamaani ba man tabi'aka képp ku topp la minum ci ñoom inna jahannama naka jahannama jazaa'ukum mooy fay sende yow ak ñoom yëpp képp ku la topp jahannama lay dem de xayran jazaa'an mu dik fay mawfuran gadi aji mat de daneen leen fay goo xam ne fay gu mat la de buur na ko wastafsis buddil wala wastafsis oya falal man istata'ta képp ko xàttan minum ci ñoom bi sawti ga ci baat sa de mu wax yàlla nag ne ko jox nga yonent bi li muy ooyee ñi ñi jox nga ko nodd jox nga ko liqaam jox nga ko laa ilaha illallah man nag loo may jox li may ooyee sama gaay yàlla na ko jox naa la wëyi musique ak xalam jox naa la ko de loolu laa la jox moom loolu lay ooyee ay gaayam moo tax fuñ te wa ajlib xaacul alayhim ci ñoom bi xaylika ci naaru góor sa wa rajlika ak liiru sa de ak dox de ñoom nag xaacul ci ñoom deneen li oyisi si seen naari góor yeeg seeni tànk ñoom ñëpp boo ootee dañ la wuy de moo tax iblis bu ootee mooy ëpp doole boo toogoon fii di zikar musique tàkk fële ñëpp daneen la fa romb dem ci musique bi de li ko yàlla jox dafa ànd ak seytaane moo tax seytaane moo koy neexal ci doomi àddina yi waaye moo koy neexalit ci jullit doomi lenn ci jullit ñi nga xam ne dañoo doy di Pastef jullit ñi nga xam ne ba leen iblis ñëwee di leen jaay àddina tay leen neen ko seen bët yi ak seen nopp yi jullit ñooñu foog ñi dem ca de day neex ci ñoom de loolu la ko wax de buur na ko wa shaarikum bokkaale la ñoom fil amwaali ci alal yonent yàlla Muhammad jox naa ko alal yu baax yëpp jox naa ko alal ju dagan yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow nag jox naa la alal yu haram yi léegi baax ak yooyu yëpp yow laa ko jox de ak ngeer wala awlaad ak doom ak doomi njaalo yi yonent bi jox naa ko doom yu baax yëpp waaye yow nag doomi njaalo yi de way doom dëxal leen na leen dekki amul fay amul de dëxal leen tamit na leen dekki amul fay amul de wa maa ya'iduhum débu dëxal leen a seytaanu seytaan illaa xuruuran de rek hor de seytaane du leen dëxal dara lu dul hor rek lépp lu mu leen dëxal feni kese la de na ko nag inna ibaadiya naka jaam sama ñey way gëm laysa laka déet di ñeel alayhim ci ñoom sultaanun kattan de sama jaam yi nga xam ne nag ñoom ñoo gëm ñoo amoo ci ñoom benn kattan de wa kafa doy na bi rabbika ci borom sa wakiilan muy kuñ jooyal mbir jëm ci moom de yàlla doy na jaam bi jooyal ay mbiram yépp jëm ci yàlla subhanahu wa taala de rabbukum borom seen alladi mooy borom ba nga xam ne ji dana mu mànga lakum ñeel leen alfulka gaal fil bahri ci géej li tabtaxu ngir ngeen sàkk min fadli te yiwam wa de yàlla nag mooy kii seen borom mooy kan mooy ki nga xam ne moo leen màngal gaal yeeg boto yi ñi daw ci géej ngeen teg ko ci géej ñi daw ngeen ci sàkk wërsëg wu ngeen dundee de pusa sax boo ko jëlee teg ko ci ab géej bu dugg ci biir yàlla nag tàggatal leen géej bu nga xam ne bato lum rëy rëy gaal lum rëy rëy mën na cee tege tudd suuf de yàlla moo leen tàggatal loolu de ñoo na ko moom buur kawe na kaana masta dañ rahiman di ak yërëm bikum ci yéen de yàlla masta dañ di leen yërëm de wa iza massakum ndem jot na leen addurru lor addurru tatta fil bahri ci géej
dalla faddu man ña nga xam ne tad'una da ngeen jaamu leen illa iyyahu dara moom de mu ne nag heure bu ngeen duggee ci géej muy daw ñu dem ba ci yàgg géej ga naq di ngelaw ñëw ngeen ti ba yaakaar ne bato bi na suux wala gaal gi na suux keroog yi xiram yi ngeen doon jaamu yàlla ngeen leen jaamu keroog da ngeen leen fàtte rek yàlla rek ngeen woo moom kenn rek ndax xam ngeen ne moom rek moo leen mën a musal ci loolu falammaa najjaakum ba musale leen cag lab ga àggale leen ilal barri jëm ci jëri ja aratum ngeen dëddu walis tawxiid de bu leen musalee nag ca géej ga ba ngeen àgg ci tefes ga yéeféeri daal di dëddu de dootuñ addi bu commencé bokkaale de wa kaana masta dañ insaanu doom yéeféer kafoor ak di wéy jaakoon xeewal yàlla de bu ne afa amintum ndax ngeen wóolu an yaxsifa bu mu nuura bikum ci yéen jaanibal barri ci wàllu géej ja comme nem dafoon xaaru na da ngeen yaakaar ne yàlla ci géej rek la leen a mën a alagee yàlla ba mën na leen a alagee ci jéeri ji de ngeen génn ba ci jéeri ji mu alag leen yéen ñëpp ngeen dee comme nem dafoon xaaru na aw yursila iki mu yebal aleykum ci yéen xaasiban gembaraay de comme nam dafoon nit ci luut ya wala mu sànni leen gembaraay yéen ñëpp ngeen dee de comme nam dafoon nit yi yonentu yàlla luut ya de dégg nga zuma laa tajidu topp du ngeen fekk lakum ñeel leen wakiilan aji wattu de te boobaa du ngeen am kenn ku leen wattu ci loolu de am amintum am da ngeen a xoolu an yu'idakum ba mu delloo leen ba mu delloowaat leen fii ca géej ga de taaratan yoon uxraa weneen de wala da ngeen a wóolu ne yàlla du leen yebalaat ngeen dem ci géej ga bu ngeen ca muccee noonu ngeen oo ko ba muccal leen ngeen dem delluwaat lu ngeen nekkoon daa ngeen óolu ne mu leen yebalaat ci géej bu ngeen ko dama man ne leen alak de yusila tamtiir aleykum ci yéen xaasifan aji damu min riixi ci ngelaw de su boobaa ngelaw loo xam ne lay indi amul dara lu muy romb rek lu dul damm na ko mokkal na ko de fa yuxiqukum tam tatam labal leen bi maa kafartum ca la ngeen weddi de summa laa tajidu topp du ngeen fekk lakum ñeel leen alay naat ñun bii ci moom tabi'an ak ndimbal de boobaa du ngeen am kenn koo xam ne dana leen dimbale de walaqad karramnaa ñun de gënal nañ bani aadama doomi aadama ñun yàlla ñoo bind doomu aadama gënal ko ci lépp lu yàlla bind de yàlla moo ko gënale jox na ko xam-xam am ko xam-xam waaye jox na ko muy wax xaywaanu naatiq loolu mindeef muy wax doomu aadama rek la ko yàlla defal de muy wax mën a xàmmee wax ju jëm ci moom ak wax ju jëmul ci moom lépp loo xam ne dublu nañ la ko rek doomu aadama mën na koo xam de muy mën a wax waaye mbooleem xayawaan yi ci des yëpp mindeef yi ci des yëpp du ñuy wax de seen wax kenn xamul la ñuy wax de waaye nag doomu aadama yàlla jégleel na ko wax ba wax ju jublu ci moom xam na ko wax ju jëmul ci moom xam na ko de bind la yemale say cër moom yàlla moo la bind bu jub bii bu sa bopp bi féete woon suuf sa tànk yi dem ci kaw xam nga ne sa dox bi dana métti lool de waaye moo la bind yemale say cër jël sa bopp bi def ko ca kaw jël sa tànk yi mu farale ko suuf defal la say loxo defal la sa bakkan defal la sa gémmiñ defal la ñaari bët defal la ñaari nopp bind la bind bu rafet boo xam ne yàlla bindut mindeef lu gën a rafet doomu aadama de li yàlla bind yëpp doomu aadama moo ci gën a rafet laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim loolu la wax de bind nañ doomu aadama ci gën jaa rafet ci bind de ak yeneen yu dul yooyu di ko yàlla teralee bokk na ca laab gi ñu leen di laab gannaaw buñ dee loolu doomu aadama rek moo ko am de mais yeneen mindeef yëpp buñ dee dañ leen di suul wala ñu dee ci àll médd ba waaye doomu aadama moom bu dee dañ koy sang bam set ñu soog ko gas ni suul ko de loolu yëpp teral gi ko yàlla teral la de yàlla bind na ay yëf waaye bi mu ko bindee dafa teral doomu aadama de gënal na doomu aadama ci mboolem nu mu bind mbindee fi ay xaaj lañ mbindee fi ruuxaani yi nga xam ne amuñ jëmm duñ lekk duñ naan amuñ benn bànneex
bànneexi sëy niki malaaka yi ak xaaj boo xam ne ay bàyyi ma leen dañuy lekk dañuy naan seen dayob ñoom seen xel daal mooy lekk ak naan rek loolu la ñuy def de mooy bàyyi ma yi def seen soxlaay biir ak seen soxlaay pëy rek ci lañ nekk lekk ak naan sëy loolu mooy jikkoy bàyyi ma de doomu aadama nag yàlla def ko ci diggante mu nekk ci diggante ñaar yooyu yàlla def ci moom ruuxaaniya boo xam ne dafay nuru ruuxu malaaka yi de def ci moom tamit mais ruuxaaniya boo xam ne dafay nuru ak xayawaan yi de bàyyi ma yi de doomu aadama mën naa yéwén nekk lu nekk doomu aadama bu ko neexee bu góorgóorloo mën naa baax ba mel ni malaaka wala mën naa bon ba mel ni bàyyi ma wala mën naa bon ba mel ni seytaane wala mën naa bon ba mel ni garde doomu aadama meran ci moom te bu meree rek dafay fàdde te bu meree bay fàdde boobaa dafay mel ni ay gar yi ci àll bi de gayndeeg sell ak segg ak till ni ñuy fàdde noonu ak ñay ñoonu lay mel de kon doomu aadama moo tax bu toppee jikko jooj jikkoy meram su boobaa dafay mel ni gar yi dafay mel ni waaw tilli yeeg gaynde yeeg yooyu lay loolu lay mel de boobaa dafay génn ci insaani yotom daf ci génn ba seet wecc de bu toppee bànneexi bakkanam soxlawu dara lu dul biiram lekk ba suur ak sëy rek boobaa dafay mujj mel ni bàyyi may doomu aadama heure bu ittoo ñaar yi mooy lekk ba suur naan ba màndi te sëy boobaa dafay mel ni bàyyi ma de in hum illa kal an'am bal hum adall dafay mel ni bàyyi ma yi wala sax moo leen gën a réer de boobaa dafay mujj gën a bon sax bàyyi ma yi ndax ruuxaaniyam sànku na bu soxlaa nag bu soxla doomu aadama bu fekkee dafa nekk ci ay pexe ay huruj ay hor dafay mel ni seytaane yi de dafay mel ni seytaane de bépp doomu aadama bu mel noonu rek seytaane yi de wala yàgg na bon seytaane de bu jihaatee bakkanam nag ba laabal bakkanam ci jikkoy bàyyi ma ak ci jikkoy gar yi ak ci jikkoy seytaane mu dabe jëm ci malaaka yi boobaa dana yéeg ci malaaka yi ci bëri gi muy bëri jaamu yàlla ak tudd gi muy tudd yàlla ak sell gi muy sellal maarifa boobaa dana jege ci yàlla boobaa bu doomu aadama nekkee ci loo rek di tudd yàlla gu bëri sellal xam yàlla sellal xamam ci yàlla bëri jaamu yàlla di tudd yàlla bu bëri boobaa doomu aadama yi dañ koy égal ci malaaka yi de wala sax day mujj gën malaaka yi de moo tax yàlla wax na ci doomu aadama ne ulaa'ikum sharrul bariyya su fekkee ne mel ni ne gar yeeg seytaane bàyyi ma yi de waaye tamit mën naa baax ba mel ni malaaka yi ulaa'ikum xayrul bariyya doomu aadama mën naa baax ba mel ni mën naa nekk gën ci mbindeef yi de mën naa baax ba gën malaaka yi yàlla moo bind doomu aadama teral ko wax nañ laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwiim bind nañ doomu aadama ci bind bu gën a rafet mooy bu nekkee di jaamu yàlla di tudd yàlla ba ñu yégal ko ci malaaka yi boobaa ku baax la de waaye nag bu toppee bàyyi ma yi topp bakkanam topp seytaane topp xayawaan yi boobaa dañ koy delloo de summa radadnaahu asfala saafiliin boobaa dañ koy def mu nekk ci gën jee suufe de kon nag doomu aadama ngoo kullul insaan xalifatun anillahi tabaraka wa taala bépp doomu aadama rek bépp nit rek xalifa ak yàlla nga ci benn xaaj ci mawjudaat bi fii juz'in min al mawjudaati doomu aadama bu nekk rek xalifa yàlla nga am na xaaj ci mbindeef yoo xam ne loolu yàlla la ko jagleel de ndax doomu aadama bu nekk rek am na lu moom kullu insaani rabbu shay'in doomu aadama bu nekk rek am na lu moom bépp doomu aadama buur la yàlla subhaanahu wa taala mooy buur waaye def na doomu aadama insaan muy xalifa de mu ne
buur dafay am ay warwaay, buur day am ay xuddaam yoo xam ne ñoo koy liggéeyal, day am ay ñu koy entrepreneur ñu koy tarjumaanal ñu koy làppatoo, dafay am ay jawaasis mooy ay ñu koy util ay xibaar di ko indil di ko wax li xew. doomu aadama bu nekk nag am na loolu de kon doomu aadama bu nekk rek buur la. doomu aadama ñaari tànkam yi gis nga ñaari tànkam yi fu mu bëgg dem mën na faa yóbbu boppam, loolu mooy sa waruwaay, yàlla jox na la ko, foo bëgg dem rek sa ñaari tànk yi mën na la faa yóbbu de. am na koo xam ne ñaari tànkam yi bu déparé di dox du ñëwee oto yi de, ñaari tànk yi mën na faa dem fu nekk. loolu mooy waruwaayi dawla yi. doomu aadama am na ay jaam yu koy liggéeyal, ñaari loxo, sa ñaari loxo loo ci bëgg def rek mën nga ko cee def, lépp loo bëgg def rek mën nga ko def sa ñaari loxo yi. doomu aadama am na yàlla tamit noonu la amee ay jaam yoo xam ne ñoo koy liggéeyal lépp lu mu soxla de. doomu aadama am na ay sécurité ñu koy garder, ñaari bëtam yi ñooy say sécurité de. buñ la jëloon xeer bëgg la koo sànni rek da nga sécurité sa bopp, wala ñëw ñi bëgg laa song pour dóor la rek nga da nga koy gis lépp lu bëgg jëm ci yow rek sa bët yi ñoo la koy wan ne la diwa ngi ñëw wala diwa ngi def dara rek nga moytu ko de. kon sa ñaari bët ñooy say garde yi lay garde de. doomu aadama am na ay ñu koy indil xibaar, ay journaliste yoo xam ne ñoom ñoo koy indil xibaar, comme ni ko buur yi amee de, ni ko buur amee. doomu aadama yàlla may na ko ñaari nopp yoo xam ne lépp lu mu bëgg dégg rek mën na ko ci dégg, lépp lu mu bëgg dégg rek mën na koo déggee ci ñaari noppam yooyu de. doomu aadama am na lu koy làppatoo lépp loo xam ne mooy sax nga dégg sa wax ji, nga dégg wax ji rek yàlla may na ko doomu aadama de. mooy làmmiñ, lépp lu nekk ci xol bi, xol bëgg ko wax rek làmmiñ la koy wax mu wax ko. kon doomu aadama yàlla may na ko loolu de. kon nag bàyyi nee na doomu aadama buur bu ndaw la, buur bu ndaw la dégg nga. ànd ak loolu tamit yàlla def na ko muy war de wa hamalnaahum fil barri wal bahri, yàlla defal na ko loolu de. moo tax mi ne wala qad karramnaa, min de gënal nañ bani aadama doomi aadama. wala qad karamnaa, min de gënal nañ bani aadama doomi aadama. wa hamalnaahum waral nañ leen fil barri ci jéeri, wal bahri géej de. ànd ak loolu yëpp yàlla bind ko teral boobu terewul ne doomu aadama yàlla waral na ko ci jéeri ji ak ci géej yi de. gannaaw ba mu ko bindee teral ko, léeg-léeg mu war ci jéeri ji, war ay oto, war mbaam, war fas, war gëlem, war ay saxaar, ay métro, lu nekk da koy war de. yàlla ko tàggatal muy war doon. yàlla waral ko ci géej gi, bato yeeg gaal yeeg yooyu yëpp ñu koy war de. doomu aadama bi mu juddoo rek la commencé war, njëkk muy juddu kon la doomu aadama commencé war. laata muy juddu yàlla waral na ko ci biiri ndeyam, mu njegenoo resi ndeyam wa nekk ca juróom-ñeenti weer soog a génn de. ba mu génnee ci ndeyam, ci biiri ndeyam di ko boot ca gannaawam, yenn ko di ko boot rek fu mu jëm rek ndeyam da koy boot de. bu demee ba màgg nag ñi koy waral ci oto yi ak gaal yi ak avion yi ak bato yi de, ak mbaam yi ak fas yi ak gëlëm yi ak nag yi, yooyu yëpp nga ciy war de. xatta doomu aadama bu dee sax dafay war, dañ koy teg ci tàdd gi xenu ko ba ca kaw yóbbu ko daldi ko suul ci bàmmeel de.
bu fekkee nag na ku tedd la woon day continuer waram di war ba dugg aljana bu fekkee nag ne koo xam ne ku doon gëmutoon yàlla yéeféer la foofu lay waram di daggee mu daal di torox de kon moo tax doomu aadama bim sosoo ba mi àggee ci bàmmeel doomu aadama dafay war de bàyyi ne ne wa sirru rukubi xultu laa yata'atta an yuzkara bàyyi mu ne sirru bi nekk ci war ne man duma ko tudd mukk de duma ko wax mukk de sirru bu nekk ci war bàyyi ne ne moom du ko wax de lu yéeme la yow man na doo bés ba def na oo kullu unaasin bépp xeet bi imaamihim ci dëgg sax wa razaqnaahum tañ wërsëgal leen mina tayyibaati ci way tey de doomu aadama yàlla wërsëgal ko ñam yu tee doomu aadama mënta dem ci ñax mi di lekk wala ci ngooñ mi du lekk li muy lekk foog nga dafal ko ci xorom dafal ko ci soble dafal ko ci toggal ko ba mu ñor ba mu nooy ba mu mën koo lekk de waaye du dem mukk di faraatu ci ñax mi wala ngooñ mi du ko lekk lu tee lu nekk rek yàlla jox na ko de wa fadalnaahum gënal na mu leen ala kathirin ci aji bëri mi man xalaq naa ci ñoom bind de mi man xalaq naa ci ñi ñu bind de yàlla gënal na doomu aadama ci lu bëri loo xam ne moom moo ko bind de bind ko bind bu yéeme bàyyi ne nag bind na ko waaye sàggane wu ko musu koo sàggane benn waxtu musu koo fàtte benn waxtu doomu aadama yàlla daf koo préparé yépp bu juddoo rek bu nekkee ci biir ndeyam foofu yàlla da ko koy fekk di jox lekk di ko jox lekk mooy lekk yi ndeyam di lekk bu ndey ji lekkee pare yàlla daf koy defaraat mu man cee lekk loolu mooy tax muy màgg moo tax ku ëmb day bëgg lekk lu gis a lekk lu mu gis da koy lekk rek de lu mu gis lekk may ma lii léeg-léeg sax am na luñ lay naxee may ma yow balaa ngaa lakk sama doom ji fekk dañoo xiif rek de la ko kenn dañoo xiif rek ndax la ñuy lekk doom ji ci lay lekk moo tax yàlla nag buñ xamee ne mbindeef moom bu juddoo foog mu lekk moo tax jigéen bu ëmbee du gis règle mbaa xam du ko gis yàlla day arrêté règle boobu nag yàlla daf koy soppi def ko muy meew dencal ko règle yi mu war a génnee ci juróom-ñeenti weer yëpp wala juróom-benn weer yëpp yàlla da koy garder denc ko bëddal ko soppi ko muy meew def ko ci benn barab ci biiri ndaw si denc ko fa ndaw si du ko xam doom ji du ko xam bu juddoo rek moo tax doomu aadama buy jigéen buy imbi rek buy yëkkati doom ji jox ko weenam rek meew génn de boobu meew mi la boobaa dañ koy déposé dañ koy jox meew mi nag jox ndigal meew mi de moo tax buy nàmp rek meew génn doomu aadama buy juddu dana juddoo mbooleem cër yëpp dana ñëw cër yëpp lay indaale bët dana ñëw bakkan dana ñëw gémmiñ dana ñëw loxo dana ñëw tànk dana ñëw jimbax dana ñëw xawra dana ñëw lépp dana ñëw ba mu des benn rek moo dul ñëw benn doomu aadama du ko judduwaale mooy bañ de bañ doomu aadama du ko judduwaale mukk lu tax yàlla doomu aadama buy juddu du ko juddoolee bañ ndax bu juddoo mënta dund lu dul ci meewu ndeyam lay dund ci weenu ndeyam lay dund te bu fekkee dafa juddaale woon bañ kon dafay gaañ yaayam ne daf koy màtt de daf koy màtt moo tax day éliminer bëñ yi bu éliminer bañ yi bàyyi ko muy nàmp di nàmp bañ gis ne war naa fer mu commencé di am bañ rek ñi soog ñi feral ko rek moo tax sax jigéen ñi seen doom yi bu ñu leen di nàmpal bu ñuy commencé sax bañ wala di commencé matt rek da ngay gis dañuy yokk rek yaa ngi may matt yow yaa ngi may matt lii ba jàmm la loolu nag buñ kiyee te balaa ñu koo gën a mën a def na ñu toog ak seen borom kër yi ñoo koy tay duñ leen matt sax waaye léegi ñu yow ne matt na ma yow dañ la ferende mooy jigéen ñi bañ nàmp ñu bañ nàmpal yi ngay am doom rek bu mat semaine rek nga dem jëndal ko meew ni doo xawma lan rek jëndal ko rek de kon doomu aadama ngoog yàlla moom moo ko teral de teral na ko gënal ko ci mboolem mbindeef yi nga xam ne bind na leen ci bàyyi may ak njaayaale yeeg yépp moo tax mi ne wa fadal wala kasirin ci ñu bëri mi man xalaat naa
wa faddalnaahum gënal nu leen ala kasirin ci aji bëri mi man xalaqnaa ci ñu bind tafdilan ak ngëneel de ak gënal de yawma nad'u bés ba def na xoo kulla unaasin bépp xeet kulla unaasin bépp nit bi imaamihim ci njiit seen de wala kulla unaasin ci bépp xeet bi imaamihim ci yónnantu seen de mi ne nag fàttalikul bés boo xamee ne yàlla oona xeet yépp yónnantu yépp ak seeni xeet ku nekk rek keroog yónnantu bu nekk dañ la yaa ummata fulaan yaa ummata fulaan xeet bu nekk rek danañ la xoo de danañ la xoo sa yónnantu bàyyi mi ne kafaana faxran ida xiila lana yaa ummata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mi ne doy nañu puukare rek nit ñu oo ñi boole ñu ci xeeti yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek doy nañu puukare de yàlla nag pencam yàlla dana oo bépp xeet ak seen yoon dana oo xeet bu nekk ay njiitam de kulla unaasim bépp bépp xeet bi imaamihim ci yónnent seen de wala kulla unaasim bépp nit bi imaamihim ci nday seen de pencam yàlla buñ fa demee yàlla buy oote doom yi daf leen di dàggantaleeg seen ndey du leen dàggantaleeg seen bàyyi loolu ci àddina lay am udooli abaayim loolu àddina lay am ooleel doom yi seen turi bàyyi pencam yàlla nag yàlla doom ju nekk ci turi ndeyam la koy woo diw doomi maam nangam diw doomi xadi nangam diw doomi faatu nangam loolu rek lay woote de yaa fulaan ibna fulaanata dafay askanal doom yi ci seen ndey ngir suturaal leen ndax doom yi nga xam ne laysa lahum nasabun li annahu ida du'iya kullu minhum bismi abi falladina laa aba lahum yaftadixuna mu ne yàlla daf koo def ngir suturaal leen ndax dafa am doom yoo xam ne xamuñ seen bàyyi xamuñ ñu leen jur wala doomi moom duñ xam seen bàyyi xamuñ seen bàyyi nangam ak nangam te buñ ooyee pencam yàlla te pencam yàlla moom kenn du fa tànn kenn du manqué ñëpp ay dajee ci penc kuñ oo sa turi bàyyi ñi oo keneen déggul bàyyam dafay am kersa dañuy xam ne kii doomi njaalo la woon wala bàyyam daf ko juróon abon na ne ko wala ëmbal ndeyam daw ndax ndeyam daw ëmbal jugee ba Mali ñëw ba Sénégal ëmbal bi daw delluwaat foofu doo xam ni mu tëddee moo tax nag daf leen ooyee ku nekk nag doom ju judd nag am nga ndey doom ju judd rek am nga ndey amul benn doom bu amul ndey ku judd rek am nga yaay ju la jur de sa yaay moom lañ lay ooyee de diw doomi faatu kaay noonu lañ lay ooyee de noonu la leen di ooyee la unaasin bépp nit bi imaamihim ci ndey seen de ba man uutiyee ku joxeef na ko kitaabu téeréem bi yaminihi ci ndey jooram kooku mu ne kooku dana te ñooñu texee ñooy borom basaayir yi ci àddina de képp koo xam ne nag jox nañ kuñ oo nag jox la sa téere nga jëlee ko wàllu ndey joor kooku texe nga def foofu laay ki ñooñu la gaay yaqarawuna dinañ jàng kitaabuhum téere seen de wala yuzlamuna te deful toon leen fatilan lu toll ni salab tàndarma de duñ leen tooñ mukk fatilan lu toll ni buum ak tàndarma de mooy buum gu sew gi nekk ci biir tàndarma duñ leen du noonu lañ def de yàlla tudd na xitmiir ak fatir ak naqiir ko man kaane képp koo xam ne nekk na képp koo xam ne nag joxe nañ ko téeréem ci wàllu càmmooyam kooku mooy texeat yi de yàlla nañ yàlla musal ci ñooñ de ko man kaane ku nekk na fi haadihi ci jile àddina ama di aji silmaxa walis dëgg fa woo moom ama aji silmaxa la fil axirati ci àllaaxira de képp koo xam ne nag gumba woon nga fii ci àddina bi nga fi nekkee ba xamoo dëgg àllaaxira boo demee da nga gumba de waxtalu te def na de sabilan yoon te def na sori yoon wi de wa in kaadu la yaftinunaka an alladi awxaynaa ilayka kooku lu ko wasal wàcc na ma nga xamee ne waa Saqiifa ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun bëgg nañoo dugg ci lislaam waaye ci charte mooy nag ñi defal loo xam ne dañ koy puukare woo ci gàdday arab yi dañ koy puukare ci mboolem arab yi mooy lan mooy nag ñi defal suñ xur wi daal mu nekk xurum ni ki xurumi màkk ja na màkk nekkee xurum suñ xur wi nag ñu ko defal mu nekk xurumi màkk ja de buur nag yonent bi ne man loolu mënuma koo def amuma yoon wu jëm ci loolu pour def ko de buur nag daal di wax ne wa in kaadu nekk jege woon na la yaftinunaka di nattu la ani lazi ca la nga xam ne aw xay naa wax yu nañ ilayka jëm ci yow
li tabtali ngir nga duut alayna waral ñu xayruhu lu dul moom de ñi mi ne ko ñii tuuti kon ñi nattu la de di la wax looloo xam ne ñin waxuñ la ko de ñun Makka lañ def xurum ñoom ñu bëgg laa digal nga defal leen seen xurum jële seen xurwale mu nekk xurum de wa idan boo ko defoon la taxazuka daneen jàpp la xalilan ngay xarit ñoom boo leen ko jàpp boo leen ko defaloon ñi jàpp la ngay xarit de walaw laa an sabatnaaka bu taxutu nag ak dëgërloo ci ñun laqad kitta jege woon nga tarkanu di jàng ilayhim jëm ci ñoom shay'an ak jàng xalilan ngay aji néew de mu ne nag ñun ñoo la dëgëral ñun yàlla ba tax jéngoo jëm ci loolu ñi la bëggoon a sant de ndaxte boo jéngoon jëm ci loolu ñi la sant rek su boobaa loolu du baax ci yow de waaye nag yàlla moo la xaar ba nga xam ne jéngoo ci loolu ñi lay xoode idan boo jéngoon jëm ci ñoom ci loolu laa tax naa ko daneen mosal la dexfal xayaati fulendee mbugalam dundu wa dexfal mamaati ak fulendee mbugalam deede su boobaa boo defoon loolu kon deneen la mbugal mu métti mbugal mu métti ci àddina te deneen ko fulandi de boo demee aboo deey deneen la fulal mbugalam deede suma laa tëjidu toppatoo fekk laka ñeel la alay naa ci ñun nasiran ndimbal de wala nasiran aji tere loolu de su boobaa loolu boo ko defoon ci nattale bu yàqute yonent bi du ko def mukk mu ne kon deneen la mbugal mu métti de waaye bàyyi mi ne gannaaw yonent mooy dabal wax yi gi moom la ñuy wax ak waaye duur ne moom la ñuy wax ak waaye xeetam la ñuy wax rek ndax yonent bi yàlla moo ko aar yonent bi moom du def mukk loo xam ne yàlla daf koy yeddee wala yàlla daf ko ciy jëppee yonent bi du ko def mukk waaye gannaaw mooy ndabal wax yi gi foog ñu wax ak moom de wa in kaadu la yastabizunaka min al ardi kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xam ne yahuud yi ñëw nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun xam nañ ne yonentab dëgg nga su fekkee daal yonentab dëgg nga na nga dem Sham ndax ñun gis nañ ci yow ay tegtal waaye nag yonentu yi la jiitu woon ñoom Sham lañ dëkkoon boo toxaloo dem Sham daal ñun daneen la gëm boobaa ndax yonent yëpp Sham lañ nekkoon boobaa daneen la gëm te ñun ñooy borom xam-xam yi buñ la gëmee ñu bëri daneen la gëm de kon daal demal Sham rek Sham daal demal foofu rek ñu gëm la de jigéen Madina jëm Sham fekk seen namm ci loolu yëpp mooy génnee yonentu Madina rek lañ bëggoon de yàlla daal di ko tere loolu na ko wa in kaadu jege woon na la yastamizunaka di buddi la minal ardi ci suuf de li yuxrijuuka ngir ñi génne la min haa nga tukkee ci Medina ñoom nag yitte woon nañ pour jege woon nañ pour génnee la Madina nga jógee Madina dem Sham wa izan boo génnoon laa yalbasuuna defut sax xalfaka gannaaw sa illaa xalilan ndere aji néew de boo génnoon ba dem ba jógee Madina dem Sham kon su boobaa kenn du la topp ñu néew ñu lay topp de te boobaa boo génnee rek say nit deneen wàccee ci ñoom mbugal ñoom ñëpp ñaala ko de sunnata man qad arsalna mbaax ak ñi ñu yónni loolu mooy sunnata man qad arsalna loolu mooy mbaax ak ñi ñu yónni nga xabla ka njëkk sa mi rusil naa ci yonantu suñu de yonantu yi yàlla jiitu woon loolu moo doon suñ mbaax ci ñoom de yonantu buñ nar a alak xeetam rek dañ koy génnloo dëkkam te buñ ko génnloo dëkkam foog ñaala ak ñoom de wala te jiitu doo fekk li sunnatina ñeel baax suñuy taxwilan di luñ soppi de ak mi taxawalal asalaata julli li duluki shamsi ci waxtoog zawal de ci waxtoog dañ ak jant ba ilaa gasaqi layli jëm ba ci muuraay guddi ga de mooy julleeg suba ak julleeg mooy julleeg tisbaar ak julleeg takkusaan ak julleeg timis ak julleeg géede loolu julli yooyu la ko wax wa qur'aan al fajri julleeg suba wa qur'aan al fajri ak julleeg suba inna qur'aan al fajri naka julleeg suba kaana mastadan mashhudan di luñ teewee de ak julleeg suba nag malaaka yëpp dañ koy teewee malaaka bëccëg malaaka guddi yi ñoom ñëpp dañuy teew ci julleeg suba de moo tax julleeg suba am solo julli ji des yëpp malaaka yom fekk ñii ñi lay wattu rek ñoo koy fekkee waaye julleeg suba moom malaaka yëpp dañuy ñëw fekkee ko de wa minal layli ak guddi
fatahajjad nang ko julli de guddi nag bu jotee nang ko julli bii ak alquran de naafilatan mu dig farata la ka ñeel la de guddi nag bu jotee na nga julli guddi naafila googu ñu la wax nag yow farata la ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi naafila farata la ci moom niki nga xam ne naafila du farata ci keneen ku dul moom de ci xaqam moom yonent bi farata la waaye ci xaqi xeetam moom naafila rek la de yonent bi da daan taxaw guddi julli na ba ay tànkam di ñuy de ñu waxoon ko yow yàlla jégal na la mi ne abala akuna abdan shakuran de ndax nekkuma jaam boo xam ne damaa war a sant yàlla de moo tax noonu la daan def moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mi ne ko mi ne layli ak ci guddi fa tahajjat jullil bi ak alquran de naafila dan mu dig farata la ka ñeel la de asa an yab'asaka amaan na taxawal la rabbuka borom sa maqaaman taxawaay mahmudan ga diguñ sant de yàlla attana amaan na mu taxawal la ca àllaaxira nga nekk borom maqaama guñ sant ba de way njëkk ak ñi way mujj yëpp sant la te lool mooy maqaama bi nga xamee ne taxaw na di ramu jaami de pencam yàlla buñ fa demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mooy taxaw ramu mboolem jaami de yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo leen ni waaw moom moo leen ni ramu de bu rambee mboolem anbiyaa yi rammu mboolem yonent yi rammu mboolem borom xam-xam yi rammu mboolem shuhada ñoom ñëpp ñi mujj di ramante ci mbindeef bi de maqaama boobu nag way njëkk ak way mujj yëpp deneen ko ci ñeede mooy xadiis rammu ko comme niñ ko jàngee woon comme niñ ko xale jàngee ci saaru wal fajr insha allah de nga xam ne dem nañ ci Adama manta rammu dem ci Nuux dem ci Ibrahima dem ci Muusa dem ci Isa ba mujj ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu rammu ñëpp de waqul waxa rabbi ya borom sama adxilni yàlla nga xarafeema mudxala sidqin xarfuwaay dëgg de adxilni yàlla nga dugal ma madina mudxala sidqin dugawaay dëgg de ba may dugal Medina maa ngi lay ñaan yàlla nag ma dugal li dëgg nga xam ne dugal boo xam ne dugal boo gërëm la du ma gis foofu lu ma sidde wa axrijni yàlla nga génne ma tukkee Makka muxraja sidqin génn waaye dëgg de Makka yi yàlla mu fa génnee génn waaye dëgg nga xam ne du ma gestu sama xol du gestu jëm ci dara wajaal yàlla nga def lii ñeel ma min la duñ ko tukkee ci yow sultaanan kattan nasiran ak ndimbal de nasiran ak dimbali ma samay noon de waxul waxal yàlla ne ko waxul waxal booy dugg Makka nag jaa dikke na alxaqu dëgg te mooy lislaam wa zahaqa dem na albatilu kéefee de inna albatile naga kéefee kaana mastaden zahuqan di naax saade di demaakoon de wa nunazzilu danañu wàccee min alquraan yi ci alquran maa huwa loolu moom shifaa'un saafara la de wa rahmatun ak yërmande lil mu'minina ñeel way gëm ñi de wala yazid defu doole az-zaalimina way weddi ñi ñoom alquran illa xasaaran nderek weddi de ñoom nag alquran nag yàlla wàccee na ko mu nekk saafara ñeel mindeefi nekk yërmande ñeel julli ñi de te loolu nag alquran jooju wàcc dolliwul yéeféeri lu dul rek gën a weddi de wa ida an'amna nem xeewal nañ alal insaani ci yéeféer arada mu dëddu wali sant de wa naatam lem bi janaabihi ci wàllam wa naatam lem bi jaanibihi ci wàllam de ngir reylu de wa ida masoo nem la nuga asharru xay asharru ñàkk wala tëttat kaana masta dañ yow sandi naago akoon yërmande yàlla de yéeféer ngoo ne heure boo xamee ne yàlla xéewal na ko du sant yàlla dafay dem di puukareewu rek di puukareewu di wan ne man maa def lii ba am lii waaye bu ko xay jàppee rek mu commencé rek naagu de xul waxal kullun képp ci ñun ak yéen yaamalu dana mu jëf ala shakilati ci yoonam de rabbukum borom seen alo mooy aji xam bi man wooka mu maadaa moo gën a jub sabilan ci yoon de yàlla moo xam ku gën a jub de wa yasalunaka ani ruux kooku lu ko wasal wàcc na ba nga xam ne yahuud yi dañoo yónnee ci Quraysh ne leen laaj leen Muhammad ñetti yëf bu leen tontoo ngeen xam ne yónnantu la dégg nga bu leen tontoo yëpp ngeen xam ne du yónnantu bu leen tontu dara ngeen xam ne du yónnantu bu tontoo lenn li bàyyi lenn li ngeen xam ne yónnantu dëgg la de bu ngeen demee laaj leen ko lan muy ruuxu ngeen laaj ko ndaw yi nga xam ne génnoon nañ
seen dëkk dem mooy ñuñ Kahf ngeen la luy seen mbir ngeen laaj ko doxkat bi nga xam ne wër na àddina yëpp ci penku ba xarfu bi dégg nga ngeen laaj ko de biñ ñëwee ñi laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne leen suba dinaa leen tontu fàtte wax insha allah wax yu ngi dagg lu mat fukki fan ak juróom Jibril ñëwul ci moom wax yu ngi ñëw ñu ne xoolal Muhammad yàlla am ji bàyyi na ko moo ñu waxoon suba rek mu tontu ñi te mi ngi nii ba léegi waxuñu dara léegi-léegi sax yonent bi jaaxle ba bëgg éeg ci doj montagne xaru dee ndax li wax yu ngi dagg ci moom de Jibril mooy ñëw rek feeñ ko ne ko dalal rek dalal dana baax bul def loolu yonent bi bàyyi de ba Jibril dikkal ko nag wax ko ne ko wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika ghadan illa an yasha allahu de wazkur rabbaka idha nasita bul waxati dara ne dinaa ko def lu dul boo waxee insha allah de Jibril daal di ko indil tontu la nag buur ne ko wa yasalunaka danañ laaj la ani ruuxi ci ruux de ñu ngi leen laaj ruux yi nga xam ne mooy dundal jëmm ji xul waxal ñeen leen a ruuxu ruux min amri rabbi aji nekk li ci xam-xamab borom sama de kenn xamu ko yàlla rek moo ko xam de wa maa utiitum joxuñ leen yéen yahudi min al ilmi ci xam-xam illaa xalilan dere lu néew yéen yahudi joxuñ leen xam-xam lu néew rek lañ leen jox ci xam-xam de tontu na leen nag waaye yëguñ tontu gi ndax tontu na leen ajaabahum ani ruux ar-ruux min aalamil amri ruux mi ngi nekk ci aalamul amri yàlla bind na mbindeef yi def mbindeef yoo xam ne dañ leen a bind ak mbindeef yoo xam ne bàyyi ko wuñ ci dara de aalamul xalq moo fi nekk ak aalamul lamri aalamul xalq moo yoo xam ne mën nga koo làmb daj ko aalamul lamri mooy loo xam ne mën nga koo làmb daj ko de kon aalam bu la neexee nga ne aalamul arwaax al ghayb wa shahaadatu bu la neexee nga ne addunya wal axiratu bu la neexee nga ne al hiss wal maana bu la neexee nga ne zaahiru baatinu bu la neexee nga ne al xalq wal amru de ay tur lañ yu jonjoo de li yàlla njëkk bind nag awalu maa xalaqa allahu ruuxi yeneen bi wax na ci xadis ne lu yàlla njëkk bind nag mooy sama ruuxu loolu lu wér la ci ruuxam nag ci la amalee li yàlla njëkk amal mooy ruuxu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ci ruuxam nag ci la amalee lépp lu mu amal de yàlla wax na ko ne lawlaaka maa xalaqtu shay'an xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa min ajlika bu tax doona yow di ma bind dara bind naa la ngir sama bopp mbindeef yëpp bind naa ko ngir yow de yonentu wax na ci xadis ana min allahi wal mu'minuna minni man maa bàyyi ko ci yàlla waaye jullit ñëpp ci man lañ bàyyi ko de bàyyi mi ne loolu teggee rek waaye jullit ak ku dul jullit ñëpp ci leer ak yonent bi lañ bàyyi ko de lépp lu yàlla bind nag wax nañ ne yàlla xalima gi la njëkk bind ñi ne durratul bayda ñi ne lim njëkk bind mooy malakan kurubiya ñi ne xel la njëkk bind waaye loolu yëpp dafay delluwaat ci roxo rek mooy roxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ci roxo yonent bi sallallahu ci la amal lépp lu mu amal de wax na ci xaqi aadama ne inni xaaliqun basharan min tinin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi te loolu mooy ruuxu muhammadin sallallahu ñoom ñoo bind aadama bind ko ci ban duñ matalee bindam da leen wal ci moom roxo googu mooy roxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag mu bind ñi bàyyi ko ci toqantal ma niw gannaaw ñeenti weer mu wal ci ñun roxo de roxo googu mu wal ci ñun mooy roxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ci xaqi Isa bim ko roxo googu sos ko mooy roxo yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de moom la Jibril waroon ci Maryam de kon lépp lu am rek ci roxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jugee de mooy loolu kon innama huwa min aalimil amri mi ngi bàyyi ko ci aalimul amri de li nga xamee roxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi moom lañ wal ci aadama génn di abul bashar di bàyyi mbindeef yépp muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy abul arwaax de moo tax mu ne aadama fa man duunahu taxta liwaay yawmal xiyaamati aadama ak lim jur yëpp pencam yàlla sama ron la ñu nekk de
laaj nañ ko ruuxu moom yonent bi lan mooy ruuxu nu mel mi ne ruuxu ni mel ci doomu aadama yi mi ngi mel ni malaaka yi mel ci doomu aadama yi maanaam ruuxu ni mel ca malaaka yi mi ngi mel ni kon malaaka yi ñu mel ci doomu aadama yi de kon ruuxu ngoog waxtu wi ki dab nañu de moo tax mu ne kon foofu la ñuy emal ci ruuxu foofu de waaye gën naa yaatu li waxal ar ruuxu min amri rabbi aji nekk ci xam-xam borom solo wa maa utiitum joxuñ leen mi ne leen mi ci xam-xam illaa qaliilan de aji néew de wala in shi'naa dem soom nañ la nadhabanna ñu demee billazii ci la nga xam ne awhaynaa wax yi nañ ilayka jëm ci yow de bu ñu sooboon lépp lu la yàlla wax yu ci moom rek ñi dindi ko de ñi faar ko sa dënn du ma laa tëjilu topp doo fekk la ka ñeel la bii ci moom wakiilan buñ jooyeen mbir dem wakiilan aji wéeru alaynaa ci ñun de illaa desal nañ ko illaa lu fi ne mooy desal nañ alquran jooju rahmatan muy yërmaane mi rabbika tukkee ko sa borom sa inna fadlahu naka ngëneelam kaana masadan kabiran di aji màgg alayka ci yow de xul waxal day ñi camaati dem doonte booloo woon na al insu nit wal jinnoog jinne ala an yaatu ci dikkee bi misli hada alquran comme lu mel ni alquran ji laa yaatu na duñ dikkee bi misli kémam de ma nit ak jinne yëpp buñ daje woon pour bëgg indi lu mel ni alquran mënuñ koo indi de walaw kaana doonte nekk na baadum ñenn ci zahiran di dimbalante li baadi ñeel ñenn ñi doonte ñenn ñi ñu ngi dimbalante ñenn ñi la pour indi lu mel ni alquran loolu mënta am de alquran ñoom waxoon nañ law nashaa'u la qulna misla hada bu ñu sooboon ñu wax lii waaye loolu dañuy fen de alquran kenn mënu koo def de loo fasaha ak loo balaaga ak loo dégg arab mënoo indi alquran de mënoo def lu mel ni alquran benn aalim ci borom xam-xam yi américains yi dafa wax ne jullit ñi dafa gaaral junni mi ne jullit ñi dañoo wax ne seen alquran ji mu'jiza la goo xam ne kenn mënta dikkee lu mel ni moom loolu ndax dañ koo wax ñoom jullit ñi ngir dëgg la wala dañ koo wax ngir ta'assub ngir cottolloo diine rek benn waaye mi ne ko waawaa alquran mu'jiza la mi ne ko lu tax nga ne alquran mu'jiza la mi ne ko man ni ma fasaa ni ma balaaga ak yow tamit nga jàng arab jàng naxu jàng arab jàng lépp mi ne ko waaw mi ne ko te ñun ñaar kenn mënu cee dikkee def lu mel ni alquran de mi ne ko waawaa mën nañ koo def man mën naa def lu mel ni alquran de américain bi waxuloo ne ko mën naa def lu mel ni alquran mi ne ko kon ñëwal nga mellalal ma jahannama ak yaatoom nga wax ma ko mi ne mu wax nag moom américain bi mi ne jahannama mi ne xalqun xalaqahu llahu min a'zami al-maxluqaat moom loolu la wax de kaza ko kaza jahannama lu ne mu wax de waa ji ne ko kaay na boo fekk indi na ay ibaaraat yu bëri waa ji ne ko kaay ma wax la li yàlla wax na yàlla def na yawma yaqulu li jahannama imtalaati wa taqulu hal min mazid mi ne ko alquran wax na dëgg de mu'jiza la kenn mënu ko indi de mi ne yow jahannama xalqun xalaqahu llahu min a'zami maxluqaat loolu la def de buur ne wala qad sarrafnaa ñun de biral nañ linnaasi ñeel nit ñi fi hada alquran ci biir alquran min kulli mathalin ci bépp léeb de alquran ji indi nañ ci bépp léeb bépp misaal rek indil nañ ko nit ñi de fa aba bañ na aktharu naasi gën jaa bari ci ñun Makka aktharu naasi gën jaa bari ci nit ñi mooy ñuñ Makka de illaa kufuran ndere way weddi lañ ko de ñoom weddi nañ alquran ji te indil nañ leen ci bépp misaal rek indil nañ leen ci de wa qaalu wax nañ ne la nu'mina gëmuñ la ka ñeel la hatta tufajjira bata nga ballal la naa ñeel ñi minal ardi ci suuf yan boo an ay sewnde de ay waa Makka kéeféeri wax nañ yonent bi ne ko duñ la gëm mukk lu dul nga ballal ñi ay sewnde yoo xam ne dafay ñëw Makka ñi man cee bay suñ tool yi de aw takuna iki nekk la ka ñeel la jannatun tool min naqilin ci tàndarba wa inabin ak inab de fa tufajjira tam ballal anhaara ay yow ne xilaala ca diggam tafjiran ak ball de ba pare tamit yow tamit nga am tool boo xam ne tool yi tàndarma la tool yi xenem la loo xam ne ci digg tool yi ñu ngi gis ndox ma na la fa yàlla ballee ndox ma de aw tuskite ikirot asamaan kama zaamta comme ni nga ko waxee ali naak ñi ci safan ak dogi de ak li nga wax ne nga buñ gëmul yàlla mën naa rotal asamaan ci ñun ñu dee de après tamit nga defal ñu loolu asamaan si na wàcc ci ñu de aw ci iki dikkee billaahi ci yàlla wala nga indi yàlla de wal malaayika teg malaaka yi xabila ñi ak janoog ñoom de aw yakunu iki nekk la ka ñeel la baytu nekk min zuxrafin
ci wurus aw taraqa iki nga yéeg fi samaay jëm ci asamaan de wala nu'mina dëggaluñ li ruqiika ñeel yéeg sa hatta tunazila ba te nga wàcce ale naak ñun kitaaban téere naqarawu boobu daneen jàng ko de yéeféeri nag nga waa Màkka lii leen wax yonent bi ne ko duñ la gëm lu dul nga defal ñu lii de mooy lan nag ñi ballal ay sewle ci Màkka ñi man cee bay suñ tool yi de ñi man cee bay suñuy tool yi yow tamit nga am tool boo xam ne yàlla daf la fay ballal toolab tàndara boo xam ne toolab ay nag boo xam ne da nga fay mën a bay de wala nga root wala nga daane asamaan ci suñ kaw wala daal nga indi yàlla wala yàlla ñëw wax ñi ne ñoom moom moo la yónni bàyyi mi ne kon yónnee gi lan lay jëriñ de wala nga indi malaaka yi ñi jàkkaarloo moom ñi gis ko de wala ñi gis la ngay yéeg ci kaw dem ci asamaan de te buñ la gisee sax ngay yéeg ci kaw loolu taxul ñu gëm la loolu dañee wàcceel téere ku nekk nga jox ko leetar ne yàlla moo ko bind mi ngi jugee ko ci yàlla dem ci Abi Jaalin dem ci Utbatu dem ci Saybatu de bu ñu lii dee leetar yàlla wax ne yonent yàlla Muhammad moom man maa ko yónni de loolu daal su fekkee am na ñi gëm la boo ko amul nag noppalal sa bopp duñ la gëm de yonent bi xul waxal ñeel leen subhaana rabbi tudd na ma sell ak borom sama alkuntu déet may nekk illa basharan ndera doomu aadama rasulan ki kuñ yonent de man duuma dara waxuma leen lii yëpp waxuma leen yàlla laa dama leen wax ne leen doomu aadama rek laa de wa ma manaa teewul annaas nit ñi an yuminu bañ gëmal id jaahum ba dikkalelee alhudaa jub illa an qaalu ndere bu wax nañ abaasallahu ndax yónni na yàlla basharan doomu aadama rasulan koy yonentu de qul waxal law kaana doon te nekkoon na fil ardi ci suuf malaikatun malaaka yamshuuna ñoom dañu ni dox mutma'innina ñu di way sax la nazalnaa kon daneen wàcce alayhim ci ñoom mina samaay tukkee ko ci asamaan malakan malaaka rasulan bu di yonentu de ay yàlla nag ne leen suuf si bu fekkoon ne ay malaaka ñoo fi dëkk kon ñun bu ñu yónnee malaaka malaaka la ñu yónni de waaye gannaaw nag ay malaaka nekkul fi ay nit fi dëkk moo tax nit lañ leen yónnee de ñoom sax wax nga leen ci beneen aaya ne ñoom xamuñ sax kooku ñu yónni ndax malaaka la du malaaka walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labasnaa alayhim maa yalbisuun ñoom ki ñu leen yónnee sax xamuñ ndax malaaka la wala doomu aadama la de waaye loolu da leen yàlla tontu de bu fi ay malaaka nekkoon daal malaaka la ñu yónni waaye gannaaw ay malaaka nekkuñ fi ay nit a fi ne ay nit la ñu yónni de kul waxal kafaa doy na billaahi ci yàlla shahiidan seede bay ni diggante wa baynakum diggante seen de innoo naka moom buur kawe na kaana mastadan xabiran di aji xam jaami seen zaahir ak seen baatin basiran di aji gis bi ibaadi ci jaamami de ma man yahdillaahu ku dugal na ko yàlla fa huwa moom al-muhtadi aji jub la wa man yudlil ku mu réeral falan tajida fekkati la lahum ñeel ko awliyaa aji dimbale de min duni ku dul moom de wa naxshuruhum te dem na pangaleen yawmal qiyaamati ci pencam yàlla ñiy dox alaa wujuuhihim ànd ak xar-xaram seen hum yéen ñi di woy gumba wa bukman ñi di woy luur wa summan ñi di woy tax de ma waaw tàpp waaye seen jahannam mooy jahannama de kullamaa qabat bépp bu dalee zidnaahum doole leen sa'iran safara waaw heure buñ digalee ci jahannama ba safara ci fay rek ñi taalaat ko de zaalika loolu jazaa'uhum mooy fay seen bi annahum ci sabab si na ko ñoom kafaru wedd nañ bi aayaatinaa ci kaawteef suñu de wa qaalu wax nañ ñoom woy weddi dekk yi aiza kunna dem nekk leen azaaman di ya waru faatan di way puna inna naguñu la mab'uusuna ñu dekka leen xalqan min def jadidan xalqan min jadidan ngay aji bees awalam yaraw kanaa xamuñ ne anna Allaha naka yàlla alladi mooy yàlla ba nga alladi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na asamaawaati asamaani juróom-ñaar wala beeg suufi juróom-ñaar de ak magaande xaadirun aji attan la ala an yoxla ko bu mu bind mislahum kem seen wa jaala dem na lahum ñeel leen ajalan dig ak deede boo xam ne bu jotee laaray ba det sikki fii ci moom de fa aba bañ naaw zaalimoon way tooñ illaa kufran ne way weddi de xool waxal law antum donte naka yéen tam li gën a moom yéen xazaa'ina rahmati rabbi nam bi yërmaane borom sama ci wërsëg ak taw idan booba ngeen ko moomee la am saktum kon da ngeen nay xasiyata infaaqi ngir ragal dundale de wa kaana masa dañ al insaan doomu aadama qatuuran di nayaa kon de wala xad aataynaa ñun de jox nañ Muusaa tisa ayatin juróom-ñeenti kaawteef bayyinaatin ne aji leer de mooy loxo la ak xedwa ak tuufaan ak njéeréel ya ak walga ak mbott ya ak deret ya ak farga ak i bekkoor ya ak wàññi seen meññe de fasaan laajal bani Israël laaj leen ndax du noonu de di jaaw ba diggale leen fa xaaro wax na wu ñeel ko firawna nii naka man laa ko dana ma jot la yaa Muusaa yow Muusaa masuulan ngay kuñ yàq xelam de yow Muusaa man damaa jàpp ne sax yow dañ laa jabar de xaala wax Muusaa laqad alimta wallaahi xam nga maa anzala wàccewut aawula yi ne kaawteef illaa rabbu samaawaati ne la ba borom asamaani juróom-ñaar wala rek suufi juróom-ñaar basaa'ira ngay aji gis de yow Firawna xam nga ne
lii yaa tawte fii xam nga ne kenn wàcce wu ko lu dul yàlla mi nga xam ne moom asamaan ak suuf de wa inni naka man saa man Musa la azunuka dana ma njort la yaa Firawna yow Firawna masburan ngay kuñ halak yow Musa man damaa njort sax ne yow dañ laa yow Firawna man damaa njort sax ne yow dañ laa halak de gis nga njortal Musa yàlla dëggal na ko njortal Firawna yàlla dem na ko abaan mansuuran de Musa dafa njortoon ne Firawna yow dañ laa halak loolu yàlla dëggal na ko de Firawna nag lam njortoon waxoon na Musa dafa ko jàpp dafa dog loolu amul de fa araada dana mu nammu an yastafizahum ba mu génnee leen yow Musa ak nita min al ardi ci suuf de Firawna loolu la na moo de pour génnee Musa ak nitam ye ci suuf de fa agramnaahu tam labal ko woon maaw ak ña ànd ak moom jami'an boole seen de yàlla labal ko ci géej de waxul naa ñu wax leen min baadi fa gannaaw loolu li bani Israël ñeel bani Israël uskunu dëkkee leen al arda suuf de waaw dëkkee leen suuf si de mooy Sham fayda jaa dem dikk na wa'dul aaxirati dëral al-aaxira ji naa dikkee bikum ci yéen la fi fan boole seen de yéen ak ñoom ñëpp da ngeen ñoo pencam yàlla de wa bil haqqi ci dëgg anzalnaahu lañ wàccee alquran di ci dëgg bu wér lañ ko wàccee wa bil haqqi ci dëgg nazala la wàcce de moom alquran de wa maa arsalnaaka yónni wuñ la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam illa mubashiran ngay aji bégle képp ku gëm ak aljana de wa naziran ngay aji waare ngay aji ragal loo képp ku weddi ak safara de wa qur'anan alquran wàccee nañ ko farraqnaahu mu luñ tàqale de wàccee nañ ko ci diiram ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak ñett de li taqarawu ngeen nga jàng ko alal naasi ñi alal muksi ci yéex de nga jàngal nga jàngal ko ñi pour yéex ndax alquran buñ ko wàccoon lépp moom ba sël comme niñ defoon yeneen téere yi kon man nga koo ñàkk dégg de waaye yàlla daf ko wàccee xaaj par xaaj noonu la ko wàccee de wa nazalnaa wàccee nañ ko tanziilan ak wàccee xul waxaal ñeen yéeféeri Màkka yi aminu gëm leen bii ci alquran aw laa tuminu iki ngeen ñàkk gëm yéen a xam gëm leen alquran moo xam ngeen ñàkk koo gëm faaliwuma leen de loolu kubbe la inna alladina naka ñi nga xam ne utul joxem na ne al ilma xam min qabli ci njëkk laata mooy ahlul kitaab yi laa yutlaa nem jàngal aleen ci ñoom alquran yaqiruna danañu rot lil asqaani seen saqana de sujjadan ngir sujjoot wa yaqulu ne wa subhaana rabbina tudd nañ sell ak borom suñu in kaana nem nekk na in kaana naka nekk na waadu rabbina dël ak borom suñu de la ma in kaana naka nekk na waadu rabbina dël ak borom suñu la ma foolan ci luñ def de wa yaqiruna daneen rot lil asqaani seen ak saqana mooy seen ak bakkan yëpp ko na di jooy wa yazidum dépput dolli leen moom alquran xusuwaan ak toro wa yazidum dana mu dolli leen moom alquran xusuwaan ak toroxlu de alquran toroxlu yeneen yi dolli de mi yéeféeri nag wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi léeg-léeg mi ne yaa Allah yaa Rahman ñi ne yéeféeri Màkka ne xool leen Muhammad waaye yéen Muhammad mi ngi aaye ñaari yàlla te moom tey jii yàlla bi tey mi ne Allahu tey mi ne Rahman tey mi ne Allahu tey mi ne Rahman te moom moo ñu aaye woon ñaari yàlla te ñun Rahman sax maintenant Rahman lañ xam mooy Rahmanam Yamaama mooy Musaylamatul Kazzab mi nga xam ne moo tuddee woon boppam Rahman de waaye Muhammad bu ko neexee tey na Allahu bu ko neexee tey na Rahman de bul ne xool waxal bu dool Allah wal bu la neexee nga ne Allahu aw doo iki nga woo Rahman de ayyama tad'u ku ngeen ci mën a oo ci ñaari tur yooyu wala woo ñeel la ko moom yàlla ay turam lañ de waaw bu ngeen ooyee Allahu moom ngeen oo bu ngeen waxee Rahman moom ngeen oo bu ngeen waxee Rahim sax moom ngeen oo de wala woo ñeel la ko al asmaa'u tur ya al husna yedi way rafet de yàlla am na tur yu rafet yonent bi ñaan na ci de tur yooyu nag yonent bi wax ne allahumma inni as'aluka ya allahu allazi la ilaha illa huwa arrahmanu rahim tur yàlla yi almalikul quddus salaamul mu'minul muhayminul azizul jabbaru almutakabbiru alxaaliqul baari'u almusawwiru alghafaru alqahharu alwahhabu arrazzaqu الرازق الفتاح العليم القابل الباسط القابض الرافع المعطي المدير السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباحث الشهيد الحق الوكيل قوي متين ولي حميد محصي مبدي معيد محيي مميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر أول آخر ظاهر باطن الولي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبر لو lépp ay tur yàlla la de
waaw tur yàlla yàlla muy juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent de yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam man ahsaahaa daxala aljanna képp ku ko takk rek dugg àjjana de bàyyi bi ne nag takk ko ci maqaamam islam mooy nga gëm ko waaw nga wattu ko de waaw fi maqaamil islam man amana biha wa hafizaha wa ataqadaha mooy nga xam nga gëm ko wattu ko takk ko de ci maqaamam iman mooy nga jikko yooyu de ci maqaamam ihsan mooy nga jeex wari sa nekk nga jeex ci amam ji de man fanaan wujudi wa baqiya bi wujudi hadhihi al asma waaw loolu mooy tur yàlla yi de tur yàlla yi nag lan mooy seen ummaat mooy lawwalu laaxiru zaahiru baatin comme nañ ko waxee woon ci dars yu njëkk yi de wala tajaar bul biral bi salaatika ci jàng sa wala tuxaafit bul yelu bi ci moom de booy jàng nag bul biral ci kaw bul yelu de wabtaqi sàkkul bayna zaalika ci diggante loolu de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na Aboubacar mu ngay julli di wax nànk Seydina Omar ma ngay julli di yooxu ca kaw de ba ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow Aboubacar romb naa la démb yaa ngi jàng di wax nànk Omar yow yaa ngi jàng di wax ci kaw de Omar na ko man ba ma doon jàng dama yee sama ngimantu dàq seytaane képp kuy nelaw de Aboubacar mi ne ko yow lu tax jàngoo ci kaw mi ne ko ki may wax ak dégg na ko de yonent bi wax Omar na ko wàññil sa baat tuuti yow Omar yokkal sa baat yow Aboubacar yokkal sa baat tuuti de yow Omar wàññil sa baat tuuti Aboubacar yokkal sa baat tuuti de laa jëla jëfe wala tajar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila de waaw waquli waxal alhamdu cant lillahi ñeel na yàlla alladi yàlla mi nga xam ne lam yettati jàppul wala dan doom wala nekkul te nekkul lahu ñeel ko sharikun aji bokkaale fi mulki ci nguuram de waaw bàyyi mi ne yàlla mu ne sant leen yàlla mi nga xam ne jàppul kenn muy doom yàlla amul doom amul bokkaale rek yàlla digal nañu ñi sant yàlla bi nga xamee ne jàpp doom bàyyi bi ne loolu xéewal bu màgg la ndax mbiram doom lu màgg la ci mbindeef yi sha'nul bunuwa azimun inda al bashar lu màgg la ci mbindeef walaw kaana lillahi waladun la abidnaahu walaw kaana lillahi waladun wa kaana maa kaana la budda an yattaxida sharikan lillahi rek bàyyi mu ne mbiram doom lu màgg la ci doomu aadama yi kon yàlla bu amoon doom rek danañ ko jaamu de te doom bu yàlla amoon doom li nekk yëpp nekk la budda foog mu ba ñu bokkaale yàlla ci jaamu de yonantu yi am nañ ay doom yoo xam ne duñ doom yi baax fali anbiyaa lahum awlaadu ghayru saalihiin wala awliyaa lahum awlaadu ghayru saalihiin mi ne yonantu yi am nañ ay doom yoo xam ne baaxul ay wali yi tamit am nañ ay doom yoo xam ne baaxul de waaye loolu yëpp terewul yëkkati gi ngeen yëkkati seen daraja ci xooli nit ñi ngir di leen taxawal seen maqaama bàyyi seen maqaama maami loolu tax na yàq nañ yàq gu rëy ñoom doomi yonentu yi ak doomi wali yi yàq nañ ci diine ji yàq joo xam ne yàq gu bëri la li tax ñuy lu tax mooy askanal di ngeen di askanal ci saalihiina rek ne di way sa maam di way sa baay nangam ak nangam tax lu la neex nga def ci diine ji moo tax bàyyi ne doomi sëriñ si ak doomi wali yi ak doomi yonentu yi lu ñu yàq ci diine ji kenn yàq ko de te nit ñi da ngeen di xormaa rek ngir seen baay de waaye teewul ñoom ñi ngay yàq rek yàq naasodul lazi ba yàq nañ diine ji ak ñu leen topp ci nit ñëpp kon nag alhamdulillah bi nga xamee ne yàlla amul doom yàlla boo amoon doom rek foog ñu jaamu ko de walam yakun nekkul lawu ñeel ko waliyun aji dimbale mina zulli ci lool de wa kabiru màggal leen ko takbiran ak màggal de wax leen alhamdulillah subhanallah wa la ilaha illallah allahu akbar la ilaha illallah wa lillahi alhamdu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wa lillahi alhamdu de اللهم صل على سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيد الاولين والاخرين yàlla mu nga tàmbali ba ak sibile yàlla mu nga àggale ak jàmm te bañ cee def ndong yàlla bi yàlla mu nga xam dëgg yàlla nañu ko xamal barke alquran yàlla ka ko wasal ki ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yàlla bi barke diine l'islam barke tariqa Cheikh Ahmed Tidiane barke maam Alhaji Abdoulaye barke Baye barke Cheikh Mouhamadul Aqib allahumma salli ala